Allah Allah ya Allah ya. salaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi boo leen déggee loo xam ne bés bu rëy am na ban bés la bésu delloo njukkal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo koy amal ñu ne sëriñ ko ne tëggat tabala bu mag bi barke yonent bi mu nar a nekk bés bu rëy mu war a am le samedi 18 novembre 2023 ci Mbour arrêt juuti bu bees mu koy amal ci ndigal le xalif général des cadres Cheikh bu Sidi Makhtar ak mbooleem rakkam yu nekk ci biir axlu kuntiyu sëriñ ko ne tabala na bés boobu dama ciy delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dama ciy rendre hommage sama waajur yi ma teel a ñàkk di Cheikh Seydi Koné ak soxna Astou Diop sëriñ ne bés bangook ma ci woo mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yépp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah di ci woo sëriñ Mahfouz Kunta di xalifa Cheikh Bouna Massa Ndank di ci woo waa Ndank yépp di ci woo waa Guyat Chérif waa Sanc Bouna waa Ndeer di ci woo sama bàjjan bu baax bi ci man di soxna Astou Kunta Bintu bu Alaaji Mambu kooku mooy borom fondation soxna Astou Kunta bu département bu Mbour di ci woo waa famille Koné gépp ci bés bi waa campement Ngeexox waa Sindia waa Mbulem waa Ngiriñ Bambara Sinthiou Mbadaan waa Gañaan waa Mborox waa 100% Pape Samba An bu kenn des waa Warang waa Ñaling sama mbokk yi féete Mbour ak Dakar ci bés bu rëy bi Serigne Koné ni programme bi ni lay demee bu nu xëyee 11h dinañu wàcce kaamil ñaan ci leeru Seydina Muhammad waaye ñaanal ci ki nga xam si ni moo di papa Cheikh Seydi Koné ak sunu yaay soxna Astou Diop ak mboolem jullit bu tëdd ci biir suuf tisbaax ñu julli ba noppi daal di xewlu bu ñu julli tàkkusaan ba noppi daal di def cérémonie officielle bi bu ñu demee ba 20h ñu yàq reer yi daal di xewlu jublu nag ci gàmm gu mag gi nga xam ni kan moo koy amal ñu ne kilifa gi nga xam ni fu mu tëgg mu ne di alhaaji Pape Samba An bés bangoog mbokk yi wax a am le samedi 18 novembre nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin Serigne Koné moo woote ko tabale yépp ay wax dëgg tey